Vous suivez MBS TV Sénégal. Culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. Wa mangi tuddu Ali Tandia di jangale ci daara yu kaw bu ñu wowe université Gasson Bétié de Saint-Louis di fa jité ben kurel bu ñuy wax germe bu ciambar ci birum tukki germe nak dafa am ay gan yo xamanteni ñi ngi liggéey té jot nañu def ay publications scientifiques yu bari mais yalla dafa def les publications yoy bitim rew lañ ko gëna xam après waye bi pa am nañ occasion inviter suñu bok yoy ñi liggéel ñu ñëw ci Sénégal ñu waxtaan liko waral nak modi dañu bëgg ñom ñu gis ñun li ñu dooto def ci migration bi ñom ñu ciambar ko am ci gis gis lool ñëw nañ fi depuis une semaine dem nañ Dakar def ay activité yo xamanteni yeneen membre yu bok ci consortium bi ñom ñoko def may fatali rek consortium bi amna Sénégal à travers le germe amna le Ghana amna Mauritanie waye tamit amna France amna Belgique amna Allemagne amna Italie amna Portugal ak Belgique bi nga xamanteni ñom fofu lañ joggé légui nak waxtaan bi bari na mais waxtaan bi dafa am luko eumut luko lumu andal moy dañu yaakaane migration buñu bëggé waxtaan bi rafet ñepp mën té bok dañ ci bolé suñu bok artiste motax ñom ci Belgique biñu ñëwé and nañ ak ben groupe buñu wax KVS KVS nak mom moy groupe théâtre bi ëpp doole ci Bruxelles mu ñëw fi di def ben tournée jotna commencer Dakar def ben tournée ci mbirum migration irrégulière bi warna dem Dagana def ben présentation warna dem tamit Louga ak Toubacouta bo gisé ñu tan dëkk yoy moy dëkk yo xamanteni ñay dem fa lañuy ciossano mais tanu ñu dëkk yi nga xamanteni fa lañuy joggé pour dem amna nak ñu xamanteni ñi ngi joggé ci yeen région yi mais dañu xalat ni dëkk yoyu nek na dëkk yo xamanteni wër yi ñu genn bari na ay gono yu bari yu fay joggé yu fa ciossano di dem motax ñu encourager KVS pour di def fofu mëna def ay présentation artistique mais projet bi aussi dafa jox patch bu am solo ndaw ñi parce que boy xol mbirum migration dañu yagg deug rek acteur politique di ci wax ñun nak suñu liggéey dañ ni acteur politique dañ leen jox cadeau waye dañ beral cadeau bu reuy université dañ beral cadeau bu reuy tamit gona yi motax gëna yi niñ leen joxé cadeau mom moy wax leen ñom ñu def ay dessin ñu def ay portrait pour waré ni ñom lan lañ xalat ci migration bi lan moko waral lan moko mbébé ak nan lañ mëna def ba dakkal tukki bobu fi ci ndar liggéey ci nañ fekk lu mbëtt ñaar fukki juroom xalé yo xamanteni def nañ une première présentation de dessin bo xamanteni jot nañ ko présenter Bruxelles ñu ñëwaat défar ba une présentation demb nak ci ndar fi ci université Gaston Berge xalé yi ñëwaat nañ partager ak ñum dessin yoy expliquer ñu ñun nak présentation dafa am lu ñu upp suñu bop li ñu upp suñu bop moy biñu waxtane xalé yi ñom ñepp amul kenn ko xamni yaakar nga ni sa ëlëk fi nga ko Sénégal nga ko mëna défé lolu nak dañu yaakar ni il faut ñu xol pour mëna ko safara parce que bu féké ndaw ñi non seulement ñi ngi dem ba nopi ndaw ñi ñi ngi wax ñu gisunu seen bop ëlëk fi ci Sénégal ma tari xalaat ni war nañu wut benen façon bo xamni mëna ci waxtane xalé yi mëna dal seen xel mais waxtan bobu fim ñu nek ni dafa daal di jafé parce que ñi wara wax déggu ñu len amna nak fan yi politique yi genn nañ wax nañ ci mais li ñu proposer ñun dañuy laaj dong est ce que lolu mo li mëna safara tukki bi parce que su fekke dañu wax ni bo gisé kuy bëgg tukki dang ko wara bolé ah lolu mba du andi ay jafé jafé ci dëkk yi ba nopi aussi ñu ni na sëriñ ci wax ci mbirum tukki bi wa sëriñ ci amna doolé sëriñ ci amna ki mais réew mi du sëriñ ci lañ ko denk je crois que politique yi ñom ñoo wara jël ses responsabilités parce que migration c'est une question sociale et c'est une réponse sociale qu'il faut régler ce problème je pense que nak jotna ñu mëna téggi suñu tank ci li ñuy wax la gestion de la migration moy lo xamanteni lepp lo xamni sécurité pour dem ci lo xamanteni mom moy gouvernance de la migration gouvernance de la migration nak mom moy lekkalo bo xamanteni ñepp wara tok ñu xalaat lan moko andi ak nan lañ ko mëna safara mais lolu pour mu mëna nek nak
il faut suñu réew yi Sénégal ak yenen réew commencer di joxé sen gis gis di xol niñ koy mëna partager ak ñeneen ñi mais boy xol question de migration diw moy joggé ci all bi wala moy joggé feulé ñew ni Sénégal carré ji patio pour waxtan li ñu yaakaaré nak comme ñun goné yi joggé fi lañu joggé suñu dëkk war nañu mëna jox suñu propre initiative pour xol nañ lañ mëna safara lool lool mo tax nak fan yi ñu am ay activité yu bari yo xamné ñi koy doxal ci biiru migration bi pour mëna partager di fatali tamit nak rôle biñu am ci saytu ak partager parce que recherche bi amna solo ñu xamni nit ñi kat ñi ngi ci te yag na trop ñu nekk ci te jotna nak ñu xol nan lañu mëna apporter ay réponse yo xamanteni baye ko na ci ay waxtaan yu leer ay waxtaan yu mucc ayib yo xamanteni def nañ ko fi suñu gox lolu mo waral suñu téway té ligéy bi rafetna ma sha Allah suñu gan yi ñew nañ dem nañ waxtaan ak suñu partenaire yi yobbu nañ leen gis nañ té alhamdoulillah ça c'est